إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu déglu ak fépp fu ngeen mën di nekk noo ngi dellusiwaat ànd ak yéen ci sunu jotaay bii di fatawa di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole nu tawfiq ak ndimbal ak yërmaande te def jàmm ci sunum réew. kon mbokk yi ñu dellusiwaat Cheikh Abdallah gannaaw buñ la nuyoo nuyu ki nga àndal ci xarala gi kon ni nga ko waxee léegi rek mbokk yooyu nga xam ne ñooy yónnee seeni ñaan ak seeni cant ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu nangul sunuy ñaan ak sunuy jaamu yàlla di jublu kon ci liggéey bi rek ni nga ko waxee ndax mel na ne tey moom li nga tiim xaw na takku bismillah. alhamdulillah cheikhana mbokk mi Mouhamed Ndiaye lañ koy wax nee na moom daal xam na ni li nga xam ne mooy gàmmu loola moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmain ñoom it defuñu ko. li muy laaj nag mooy ndax ci jamono ji nit mën na bég feete juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam joo xam ne bàkkaar du ca am moom daal la ko laaj. alhamdulillah Mouhamed Ndiaye moom yi li mu ubbee laajam bi dafay mel ne day daal di tontu laaj bi wala boog genn wàllu tontu li day daal di ñëw ginnaaw nee na al mawlid yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam defu ko santaane wu ko saxaaba yi ci seen bopp defuñu ko santaane wuñ ko loola ku xam shariatul islam ak ni muy doxe da ngay daal di xam ne gépp jaamu yàlla boo xam ne yonent bi ak saxaabaam defuñu ko santaane wuñ ko loolee mënta nekk ak jaamu yàlla. waaye nag mbirum mawlid dafa demee noo xam ne suñ ci waxtaan jaadu na ñu xaw koo leeral tuuti ci jamono ndax ñu bari dañoo yaakaar ne rek dafa am ay noonoo yu dox diggante jullit yi nii su ko defee ñee lu ñu wax rek ñee ca des weddi ko lu ñuy wax ñee weddi ko waaye yàlla xam ne du loolu ak a neexoon ñu mën a am dalil ci shariatul islam boo xam ne gépp jaamu yàlla goo xam ne ñu ngi koy def ci suñu réew am na dalil ci alquran ak sunna su ko defee askan wi yépp rek ñu bokk di ko def ndax ñu bokk nekk benn. yàlla xam ne nit ki bu toogee wéet loolu lay xalaat kii xalaat dëgg ci bëggoon sun askan wi nekk benn dañuy xalaat naan ak a neexoon gépp jaamu yàlla goo xam ne ñu ngi ko fiy def te nit ñi di ko def te fekk bëgg lu baax rek a tax ñu mënoon a am dalilub sharia bu weex tàll boo xam ne day tax ñëpp mën a àndandoo di ko def su dee lu ñuy bàyyi it nga xam ne amul dalil ak a neexoon ñëpp jékki-jékki bàyyi ko ndax askan wi mën a nekk benn. waaye nag xëy na lu mel nii mooy li neex sunu borom tabaraka wa taala waaye nag la cay tegu mooy ñu xam ne gannaaw ba jiw yi jàlleeg kuréel sàngam dana ko def ak kuréel sàngam du ko def ak waa àdduna ñëpp a ngi koy def wala waa àdduna ñëpp bàyyi nañ ko yooyu yëpp buñ ko tegee fee kenn ku nekk dafa am lu dox sa diggante ak sa borom ci wàllu jaamu yàlla ku góorgóorlu ba mu wóor la ne yow lii ngay def am nga aw lay woo xam ne boo toogee fa sa kanam borom buñ la laajee am nga looy tontu kon santal yàlla te continue ci rek ca la nga nekk. loolu mooy tomb bi nga xam ne danaa ko jiital leneen li ci des mooy léeg-léeg laaj bi mbokk mi ngi ko jëmee ci li nga xam ne day mel ne mooy muxtawaab gàmmu maanaam bañ koy def la ñuy def ci biir ndax loola la ñuy àtte waaye wala jëmmi gàmmoo ci boppam la ñuy àtte. léeg-léeg da ngay dégg koy wax ak yow ne la moom kat màggal yonent bi la te màggal yonent bi dañ koo santaane. ok màggal yonent bi ak wormaal ko ak bëgg ko loolee jullit yi juyoowuñ ci
léeg-léeg nit ne la julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko santaane kay inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na bari leen lu ngeen di julli ci man kon julli di juyowuñ ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye juyoo gi fi muy amee mooy ab xew-xew bu rëy ci diine boo xam ne dañ koy woote bokk daje am ay yëf yu ñuy def kay ñëw la nekk ci xolam mooy day jaamu ji yàlla dolli ca ñu jàppal ko bis boo xam ne saa bu delsee ci at mi rek bis booba la ka lay wax ne lii saxut da lay wax ne fent ak iid goo xam ne day mel ne kori wala mu mel ne ak tabaski ci jàppal ko bis boo xam ne buy ñëw ñu xam ñaata fan ca des di ko séentul weer bu ñëwee ñu ne tey la mel ne ak aj di ko séentul noona moom it bu ak see ñu ne tey la lu mel noonu mooy xew-xew bu rëy bi ñuy wax tey nag xëy na fatwa bi dana xaw a tàlli tuuti lu bare bari werante buy kii da ngay gis rek ci pénc mi ñii wax nañ ñii xanaa bi lay lañ wala ñii ay nangam lañ nangam ñooy weddi gàmm ñooy weddi nangam ma di leen xamal ne ngir mii nu nekk mi ngirum al imam Malik ay waroom xam-xam yu fese ngi ci yoo xam ne dañoo weddi gàmm demal ca Ibnul Xaaj ci téere ba ñu wax al madxal al imam Shaatibi ak li ñu la mën a wax saqaafa malikiya la ci ngirum Malik la jànge tey ci la daan ubbee kon maliki la waaye kama ciy gën a taxaw dëgg mooy al imam al Fakihaani muy benn borom xam-xam ngirum Malik bu mag boo xam ne mi ngi faatu atum 734 ba mu faatoog léegi mat na juróom-ñaari téeméeri at dañ koo laaj ci gàmmoo mu bind ab risaala def ko fatwa waaye bala maa ñëw ci loolu danaa taxaw beneen taxawaay bu gën a leer tuuti xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko jottiloo diine ji mu jottali ko ba mu mat saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain jële ko ci moom jottaliwaat ko ñañ ko jàngal jottaliwaat ko ñi ca sës ñañ ko jàngal jottaliwaat ko ñi ca sës kenn xamu ci lu ñuy tudde bis bu ñuy daje tudde ko mawlidu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba juróomi téeméeri at ya dugg si ñu door a dégg ne am na ab buur bu dajale ay nit nekkat day màggal gisub juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buur boobee lam def tasaaroo ba àgg fi mu àgg tey nii la mbir mi sosoo foofu la toll ndax buur boobee bi mu ko defee boroom xam-xam yi ñoo ko jële ci moom wala mbooloom groupe yi rek mbooloo mu bari yu ñëw topp ci moom déedéet boroom xam-xam yi jëlewuñ ko ci ñoom ca moom demal ci ngir mi nga xam ne seen boroom moo ci mag mi Abu Hanifa lañu bind ci ay téere kenn xamul nu mu toll li ko tàmbali ci ay téere yu nekk ay muxtasaraat muy téere yu gàtt ba ci téere yi gën a gudd ba ca badaa'ihu saraa'i nga xam ne ab mawsuwa bu mag la dem ba ca al mabsuut bu Sarxsi muy mabsuut nekk téere bu mag a mag boo xam ne tom yooyu na mu toll jéggi na dayo yooyu yëpp da nga koy jàngale tàmbalee ci muxtasaraat yi ba ci téere yi ca gën a gudd ñuy jàngale lépp masale diine lislaam sharia doo gis ñu wax ca nga toxu ñëw ca imam ba ca tegu mooy al imam Malik tàmbalee ca Laxdari yu demal ca risaala demal ca lëwal dem ca saani ba àgg ca téere yi gën a màggee téere ibnu Rushd al bidayatu wa nihaaya wala al bidayatul mujtahid jéggi boo dem ca téere ibnu Abdul Barr bi nga xam ne ca la sara Muwatta u Malik muy ak tamhid jàngal yooye ba mu jeex doo ca gis ku la ne mawlid lii moo di atteem sunna la wala dañ koo santaane toppe ko noonu demal ca ngirum Saafi yi rahmatullahi alayhim ajmain boo fekkee ne tàmbalee nga ko ca muxtasaraat ya Nawawi bind wala ña ko jiitu ba keroog ngay agsi ci almajmu bu Nawawi nga xam ne dafa boole ngir ma ak lu bari ci ngir yi ca des doo fa fekk loola nga ñëw ci ngirum Ahmad ibn Hanbal rahimahullah
la ko tàmbalee ci seeni muxtasaraat moom it muy seen téere yu gàtt ba ci yu guddi doo ko fa fekk. waaw lu bokk ci diine lislaam doon ak jaamu yàlla te téere yi nga xam ne mooy téere almadahibul arbaa yoo xam ne ci la ñuy binde di jàngale shariatul islam lu mu doon ba noppi doo ko ci fekk loolee day lu kéemaane la te saxaaba yi xamuñu ko mu gën a kéemaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalewu ko bu la neexee nga ne xamu ko ndax su ko xamoon tam bokk ci diine ji dana ko jàngale. al imaamul Faakihaani muy boroom xam-xamu ngirum Malik ni ma la ko waxee dafa bind ci tontu laaj boobu bi nga xam dañ koo laaj ci mawlid ndax lu sharia nangu la wala lu nanguwut la mu bind ab téere boo xam ne ab risaala la boo xam ne ci la ko jëmale tudde ko al mawlid fi amalil mawlid kàddu yi la wax nee na laa alamu li hada al mawlidi aslan fi kitaabin wala sunnatin ولا ينقل عمله عن أحد من علماء الأمة الذين هم القدوة في الدين المتمسكون بآثار المتقدمين نينا خوما cosaanul lii nga xam ne moom la ñu tudde mawlid gisuma ko ci téere bi yàlla bi gisuma ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te it kenn jëlewu ko ci boroom xam-xam yi xeet wi ñi nga xam ne ñoom ñooy royukaayu nit ñi ci diine ji ñoom ñooy ñi jël jafandu ci mboorum ñi nga xam ne mooy ñi jiitu woon mu teg ca ne bal huwa bid'atun ahdathaha albattaluun wa shahwatu nafsin i'tana biha al akaaluun nee na kat li mën a xam kay li mën a am kay mooy biddaa la boo xam ne ñu tàyyeel ña ñoo ko sos ci buur la tàmbalee bànneexu bakkan la boo xam ne lekkkat ya ñoo ko encouragé lu ci dalil nee na bi dalili anna ida adarna alayhi al ahkam al xamsata qulna imma an yakuna waajiban aw manduban aw mubaaxan aw makruhan aw muharraman nee na su fekkee ne danoo jël atte yi nga xam ne mooy atte yi juróom te lépp loo xam ne gaaral nañ ko ci sharia benn atte ci atte yooyu du ci mën a mucc nee na benn mu nekk waajib muy lu war wala mu nekk luñ sopp wala mu nekk lu dagan wala mu nekk luñ sib wala mu nekk lu xaraam faaw rek benn la ci mën a doon mu teg ne wa huwa laysa bi waajibin ijmaan nee na waroom xam-xam yépp dëppoo nañ ne moom nekkul waajib ña koy def sax néewuñu waajib la nga xam ne daa war nekk farata ci ñëpp wala manduuban nekkut itam luñ sopp lu tax mu ne li anna xaqiqata al manduubi ma talabahu shar'u min gayri dammin ala tarkihi nee na ndax luñ sopp mooy loo xam ne sharia da ko santaane ba noppi nag ku ko bàyyi it duñ la ŋàññi wa hada lam yazan fihi charu nee na te lii moom waxuma santaane ko waaye sharia joxewu ci ndigal wala faalahu alsahabatu wala taabiun nee na saxaaba yi ak taabiun ay jëfandiko wuñ ko wala al ulamaau almutadayinuuna fi ma alimt nee na waroom xam-xam yi nga xam ne ñooy waroom diine yi it nee na ñooñee defuñu ko ci li ma jot a xam mu wax fii wax ju am solo joo xam ne kenn ku nekk kuy wax ci masala yu ñuy yooyoo ku nekk war nga ko teg ci sa kanam te mooy li ma ubbee woon al imam al Fakihaani nee na wa hada jawaabi bayna yaday illahi taala in anhu su'ilt nee na lii mooy sama tont fa kanam sama boroom su fekkee ne laaj nañ ma masala mi lu ca tegu nee na falam yabqa illa an yakuna makruhan aw xaraaman nee na la ca des kay ginnaaw nekkul waajib nekkul mandub nee na faaw la muy mën a doon rek mooy luñ sib wala lu xaraam mu tekkee ne wa xiina idin yakunu alkalaamu fihi fi faslayni wa tafriqatu bayna xaalayni nee na su ma ko dee jàngat nag ci ñaari mbir laa koy teg du ma ca guddal lool waaye dinaa junj rek mbir mu njëkk mi nee na ahaduha an yacmalahu rajulun min ayni maalihi li ahlihi wa asxaabihi wa ciyaalihi laa yujaawisuuna fi dalika alijtimaa ala akli taam wala yaqtarifuuna cheyan min al atham nee na benn bi mooy jenn waaye ngi rek jël na ci alalam ju lew woo ay xaritam ak waa këram ñu daje rek daal di togg seeni ñam daal di lekk defuñu fa lenn loo xam ne bàkkaar la jëwuñu
rombaajuñ yàquñu dara. nee na fa hada alladi wasafnaahu bi annahu bidaatun makruhatun wa shanaa. nee na lii loolu laa wax ne bidaa la nag te nee na bidaa bu sib la bu ñaaw la. id lam yafalhu axadun min mutaqaddimi ahli taa alladina hum fuqahaau lislam wa ulamaau alanaam wa suruju alazmina wa zeynu alamkina. nee na bidaa bu ñaaw a ñaaw la ndax ñi jiitu woon te doon toppkati yàlla defuñu ko woon. ñi nga xam ne ñoo doon fuqahaau lislaam te nekk waroom xam-xami bindeef yi nekkoon lampi jamono te nekkoon taaru béréb yi nee na ñoo ñu jëfandikoo wuñ ko. kon lii mooy tontu laaj bi sëñ boobu yi njaay tontu ndax su fekkee dañoo daje di def lu baax day daal di dagan wala déet. nee na suñ dajee def lu baax képp loola la ñuy wax ne biddaa bu ñaaw la. waaye lam ca teg nag te booba duma ci agsi mooy su fekkee dañoo daje nag di def loo xam ne bàkkaar nga fa wala jaxasoo góor ki jigéen ak kooku moom lam fa teg damay yebal ñi nga xam ne ay jàngkat lañ rek ñu dellu ci téere bi buñ ko liiree danañ dégg la mu wax ñu xam ne wax ju tàng jër la jëfandikoo. kon wallahu taala alam. jazakumullahu xayran cheikhana. membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar ak di beesalaat ay matériel am saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam. ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38 ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.